بالواجب في عملنا الحمد لله الحمد لله رب الواجب في عملنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين يا رب الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيد البشر سيدنا ومولانا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji asalaamaaleykum ñu del ci seen émission Nourou Zaman tey ci altine ji nekk 25 novembre 2024 ci numéro 366 mu di ñaar fukki fan ak ñett ci jamaadal ula di rakkaati gàmm 1446 ci gàddaay gi ginnaaw bi ñu santee borom bi subhanahu wa taala julli ci soppeem ba sayyidil wujud ashraful xalqi ñu dellu fàttali sunu bopp di leen fàttali ci ni nga xam ni jullit bi noonu la war a taxawe ci lépp lu yàlla dogal ci moom mbaa mu dogal ko ci keneen mu war koo nangu ngir dafa bokk ci ponki ngëm yi bokk na ca gëm dogalu borom bi subhanahu wa taala ak nu mu dogale nga gëm dogalub yàlla ak nu mu dogale moo xam ci sa jëmm ji la ko dogal wala ci sa am-am la ko dogal wala mu dogal ko ci sa njaboot baa mu dogal ko ci ab jullit wala sax ab jaamu yàlla bu mu mën a doon ndax borom bi subhanahu wa taala mooy dogal la ko neex ca fam ko neex ngir sañ-sañam ak mën-mënam ak xereñteem ndax moom borom bi subhanahu wa taala du làmbatu di def lépp daf koy tekki xereñte ndax alaysa allahu bi ahkamil hakimin mooy hakim bu mag bi moom yàlla fu mu teg rekk day tegu fu mu jëf foofa la nu mu def noonu la fu mu ko def foofa la ba tax na bu yàlla dogalee dangay nangu ndax dana la noppal dana féexal sa xol ndax ki nga xam ne day def te du tàggoo te lu mu def noonu la te mën-mën ak sañ-sañ lay defee soo bëggee noppalu bu defee rekk dogal dangay nangu moo xam ci sa jëmm ji la ko dogal moo xam ci sa alal mbaa sa jaboot la ko dogal walla mu def ko ci beneen mbindeef bu mu nangul rekk moo lay noppal ndax bañ gi du tax mu deñ kon nag bëggal rekk te nangu te xam ne yàlla moom noppi na kon nag lu waay am rekk yéene ko ko nu waay mel rekk yéene ko ko nangu ca te xam ni yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy def fa ka neex ndax innal fadla bi yadillahi yuti man yasha yàlla ne mbaax maa ko moom ngëneel maa ko moom sama loxo la ne maa koy séddaleel sama bopp te su may def duma tàggu kenn ndax boo ma ko bàyyi woon ci loxoy mbindéef bu fekkee war naa def te fekk mu mer mbaa kamu ko war a jox mbaa kamu ko war a defal neexu ko mu xañ ko
moo tax man yàlla maa moom samay mbindéef moom samay dogal waaye moom samay ngëneel innal fadla bi yadillahi yuti man yasha. kon nag soo bëggee noppalu nangul dogalu yàlla nee na maay joxe kàttan la hawla wala quwwata illa billah. yàlla mooy joxe kàttan mooy joxe doole ba ci nguur moo koy joxe ndax yutihi man yasha. yàlla ne nguur sax maa koy joxe maay joxe pouvoir maay joxe daraja maay joxe ngëneel maay joxe bayre. kon nag yow mi bëgg a noppalu nangul dogalu borom bi subhanahu wa taala ca fa mu ko def ngir nga mën a féex ngir sa xol mën a féex. lu ko mooy rek ci xol bu jeex ak xol bu tàng ca ngay dëkk ndax li yàlla def te mën a koo dindi mu naqari la saa yoo xëyee di jàkkaarloog moom doo ca mën dara. su ko defee sa xol di gën tàng sa xol di gën jeex su ko defee nag mu di la ronger ngay gën a jeex nga xëy alku. loola nag li koy waral ñaare mooy naka nangu dogalu yàlla. su ko defee kon loolu mu doon alkaande ci yow te it soo duggee bàmmeel jëflanteeg sa borom bu ëllëgee mu jural la mbugal ndax yàlla dogal nga bañ dana la jural kon merum yàlla ndax yàlla ne nga ne du. bu yàlla ne nga ne du kon nag coono dikkal na la fitna dikkal na la. ba ca des mooy ki yàlla jox cër nangul ko cëram boo ko nangulul cëram sonn ndax yàllaay joxe cër yàllaay joxe cër soo ko nangulul ab cëram sonn ndax yàlla mi ko jox cër bi moom rekk a ko mën a xañ. boo jógee ni danga ko koy xañ nag dugg nga ci gaal goo xam ni doo xam fu muy teere mu jural la fitna. du yem ci jural la fitna waaye mu jural la ëllëg mbugalum borom bi subhanahu wa taala. beneen bi mooy léegi-léeg nit toll foofu ba dangay utal sa bopp ay noon te loolu bari na ñu koy def bari na ñu muy dal. ki nga xam ni dafa bari ay soppe am ñu ko topp bëgg ko boo xëyee wax ci moom lu ñaaw jàppal ni mboolem kuy soppeem noonu na la mere na la. loolu mooy utal sa bopp ay noon. tey bu fekkee ni général dafa am ay soppe ma xëy wax ci moom lu ñaaw loolu ma wax ci moom képp kuy soppeem ku ko dégg ku ne dana ko naqari. teyit fa muy féete rek mooy mujj laa def noonu ndax soppeem nga laal soppeem nga wax lu ko naqari. loolu bokk na ci liy utal nit noon maanaam liy jox nit noon loolu ci la bokk mooy yëkkati lu ñaaw ay kàddu mbaa jëf di ko jëme ci koo xam ni dafa am ay soppe. te ku amul soppe nag amul xanaa kay day néew mbaa mu bari waaye ñépp am sopp. loo ñàkk-ñàkk bayre am ku la bëgg donte kenn la te mën na ko da ko yëpp waxin la. waaye nag yow mi nga xam ni kon dangay wax ñu di la dégg ki nga xam ni yàlla dafa dogal ci moom la ko neex bu la neexul bul ko wane bul ko wax donte nag loolu sax jaatuwul waaye loolu fi lañu ko fekk ndax nit léegi-léeg xolu kañaan da koy dugg ndax am na loo xam ni kañaan rekk la nag. kañaan dafa bokk ci feebar yi dal nit. feebar la boo xam ni dafay dal nit muy kañaan. ki mu dal nag na fexee dem faju ngir wér ndax kañaan bu nekkee ci yow lu waay am ci lu baax doo ko ko yéene nu waay mel doo ko ko yéene ci lu baax. loolu feebar la boo xam ni dafay dal nit te ki mu dal nag
li jaadu te jekk mooy mu dem faju nag dem faju waaw dem faju ji ndax feebar la boo xam ne baaxul day alak nit day sànk nit day yàq nit kañaan day sànk nit da koy yàq ndax sa xol bi lay jàpp di ko xonc di ko ranger di ko xonc ba dootul des dara te ku sa xol jeex nga dee ku sa xol jeex nga dee kon nag fexeel dëkk waay ba nangu dogalu borom bi bokk na ci ngëm yàlla nga nangu dogalu yàlla bu neex bi ak bu naqari bi kon yow mi nga xam ni nag nangu woo dogalu yàlla na nga xam ni sa ngëm yàlla matul parce que dafa bokk ci ngëm yàlla nga nangu dogalam kon bokk ci ngëm yàlla nga nangu dogalam kon yow mi ne jullit nga te nangoogoo dogalub yàlla ci keneen na nga xam ni yow sa lislaam des na sa lislaam manqué na sa lislaam matul parce que dangaa weddi ndax weddi ak ñàkk a nangu dogal dafa bokk ci li nga xam ni moo di weddi yàlla kon nag bokk na ci ngëm yàlla moo nangu dogalam moom subhanahu wa taala su ko defee nag yow mi nga xam ni ab jullit la rawatina jekkul jaadul sax ci tuddul ab jullit waaye yow mi nga xam ne jullit la te bëgg yàlla nangu la sa ngëm nangul li mu dogal boo ko nangoo di nga noppalu sa xol dana féex te it da nga am tuyaaba parce que da nga dëggal la yàlla def mu bokk ci ngëm te kon da nga yokk sa tuyaaba yokk sa yiw yokk sa mbaax am xol bu feex kon yàlla nu yàlla musal ci bañ lu yàlla dogal yàlla nu yàlla musal ci bañ lu yàlla dogal ci ku mu doon ak fu mu doon ndax nag yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy borom bi ndee fi de kenn ku ne buub ma la sol ma la jot rek la lay solal képp ku yàlla bind kul buub ma nga xam ni moo la jot moom la yàlla di solal yàlla du la fekk nga gàtt mu du la solal buub mu njool du la fekk nga njool mu lay solal buub mu gàtt kenn ku ne mbubb ma jekk te jot te yem ci yow la yàlla di solal parce que yàlla mooy téyër bi nga xam ne ku mu ñawal solal la mu jekk ku mu ñawal ba solal la rek mu jekk waaw bu ko defee nag yow mi bëgg a noppalu waaye nangul rek nangul moo lay noppal moo tax yàlla du solal kenn am mbubb te du ko jot kon nag népp mbubb mu yàlla solal ab jaam nangul ko te xam ni lii kat yàlla ko ñawal solal ko mu yem ci moom tey boo ko bëggoon a jël sol ko du jekk du rafet mën naa ëpp mbaa mu manqué mën naa ëpp mbaa mu manqué mbubbum jàmbur moo xam ni yàlla ko ñawal nga ne tey ma sol ko da nga sonn de te doo ca jot wala boo defee say pexe ak say mën-mën ba jël ko sol ko dana la të wala boo defee say pexe ba sol ko du jekk ci yow day ñaaw du jekk de day ñaaw de waaw te du tee sa àdduna yàqu nag du tee sa àdduna yàqu moo tax ñaare nga gis ku def musiba moo xam ni fa la àddunaam jaare yàqu ndax ñàkk nangu dogalu borom bi subhanahu wa taala kon mbokk yi ñu ngi ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala xeetu feebar yooyu te kañaan bokk ci yàlla na ko yàlla saafara ci ñun ba mu set ndax kañaan kat yàlla borom bi subhanahu wa taala bu demee ba di alerter ñi nga xam ni ñoo koy def mu ne ci ñoom nga xam ne lu dangereux la ba looloo waral nit di jóg jël ngànnaay jëme ci moroomu mbindeef ni moom
wala mu yëkkati xalima yëkkati ko jëme ko ci moroomu mbindéef ni moom, wala ay kàddu yu ñaaw mu yëkkati ko jëme ko ci mbindéef ni moom, wala ay jëf yu ñaaw mu yëkkati ko jëme ko ci mbindéef ni moom. kañaan rekk moo koy waral nag. waaw wa min charri xaasidin ida xasad, yàlla bu demee ba di ca prononcé nga xam ni di ca prononcé wu nga xam ni kon kañaan doy na waar. te am na ñoo xam ne yegg nañu foofu. wa min charri xaasidin ida xasad mu wax ni yonent bi na nga ci muslu ndax nag nit dana egg ci feebaru kañaan ba dootul yem ci di la ko xoole, waaw dootul yem ci ñàkk la ko yéene, waaye dana fexe di jéem ay pexe ngir yàqal la ko, ngir gàllankoor la, ngir yàq sa àdduna. yàlla nu ci yàlla musal te yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi, aar ñu aar njaboot gi bi jaahi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni waxtu wi dab nanu, fii rek la ñuy taxawadi insha allahu taala, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. yàlla nu buur bi boole defal dégg ak topp. seen mbokk la, seen xarit, seen soppe Alxaaji Bàcc Samb